sëriñ bi nañ leen baqel li ñuy dugal suñ biir yi kaay ma wan leen lii ilda Gambia eewu leen please daw hay gis ngeen tey man waaru naa man Gambia xamatuma Gambia fan la ñoo dem Gambia yaagu na this country is no longer safe dañu wante dégga boy the foods we eat man jaaxal na ma sax man xamal tax Gambia duñu mën a dundal lu bëri sax lii moo dee tax ñuy teel a dee just look at this egg man musuma gis façon nen yi boy léegi laa jënd crête man ama shopkeeper understand te dama dee jënd nen waaye musuma gis façon nen yi gis nga nen bi nen boo xamante ne dañ ko siil nen boo xamante ne dañ ko defar ba pare ñu siil ko pour lu nekk si biir bu mu tuuru where have you ever seen this nen te nen bi xoolal soo xoolee fii soo ko observé bu baax xamante ne yéen a ngaa gis ni waaye lii soo ko observé da ngaa gis ne fii xaasan ay fii la nen bi am gis nga te ne ko nen bi kese wala leen ma nen bi nen yi tolloowuñu sax nen bi nen boo xamante ne straight nen bu dem nii mu koof mu bokkal nii man musuma gis façon nen yi understand me te this is not safe this is what we eat every day understand me please let's be very careful xam naa ne nag shopkeepers they are very innocent because ñun dañuy dem rek jënd bagage yi nii we don't know how it looks dañuy dem rek jënd carton yi nag teg ñoo baxal jaay waaye yow mii di jënda understand la you should be very careful nga xam façon nen yi ngay jënda man xaw ma sax ndax Gambia amuñu ganaar foog ma ni Gambia ñaaka nañ ganaar am nañu fii enough ganaar yooyu nen yoo nen xanaa lañ la moo njëriñ at least ñu jël nen yooyu booy ñu consomme yooyu no waa xoolal ma nen bi noonu xoolal ma nen te nen bi aka moo oyof mel ni dara this is crazy man jaaxle naa sax xoolal leen ma yi xoolal nen bi xoolal leen nen bi there's problem am na de this is not safe please let's be very careful before buying anything man moo xam naa dinaa bàyyi lekka nen dinaa bàyyi jaay nen tamit xoolal nen bi nu mun dawee sax there's not the only thing xoolal seet bi nii man de yéen a ngi gis nen bi fii xoolal leen fii nii gis ngeen bi mos ngeen gis nen bu mel nii te lii soo ko loolee nii mu ngi oyof mi ngi mel ne xaw ma carton lañ ko defaree xaw ma lan la man I am very sure nii lii ganaar nenut nen yi lii moom xaw ma nañu lan la waaye du neni ganaar lii it is made understand nga te this is not healthy lii ñu ngi koo lekk def ko suñu biir xool leen nen yi wala Gambia we are in trouble dégga Gambia safatul boy let's try to be very careful su ñoo jëndalu ñoo lekk please lii si biir bi la moo dem te biir bi whatsoever is internet there ñu war a make sure it's safe understand because léegi boy nit yi nañ dee dee seen rek doo dee understand nit ki dafaa jékki-jékki toog nii rek dee doo dee understand nu fa demee lii la lu ñoo lekk la xool leen nen bi nen bu flat mos ngeen koo gis xool leen nen bi so this is it please let's be very careful let's know what we are buying let's know what we are selling businessmen let's be very careful su ñoo jënd dara especially loo xamante ne food item careful ñu xam luñ koo jëndee ñu observe ko man moom xam naa next time su ma jënd nen su ma waay nga du ma ko defee nii nen yi sax dama ko delloo si ñu léegi nii rek nen yi moom bu fekkee mu ngi si réew mi xaw ma kan de waaye man yàqu na bés bi li ma ciy lekk si nen on average 6-7 fu ne lay jëndee nag te man roowan bi lay naan ma koy boolee fruit def ci meew blend ko rek tërxal yi nag may xool nii waaye dem naa de yàlla rek a mën jamono ji koy waxi miraas la ñuy wax parce que hasbunallah wa ni'mal wakil fa mel ni xam na lu ma commencé yëg ma biir ba sax de xam naa ne bés ni ki tey de banaa nen baxaale ndeyam ba du wax dëgg neex yàlla tamit autorités yi alaaw lii si réew mi xamel ne nit ñi àq man maa ngi nii fu mu ne nii si xottu nen laa toog anytime man ngeen a ñàkk seen sëriñ léegi laa soog a value life parce que comme àdduna dund mais soog a ñor jamono juñ toll nii ndax am teeyuma ma nit nen masuma cee xam xel yéen ñiñ posonagut boo xeboo ngeen xem si local egg si man lii bu ma ci waree dee nag deegu ñàkk xorom laa nar a dee nit ñi ñëw si njaal mi naan waaw sëñ bi moom deem ji bettee na di lu waa kër gi di wax moom de nen a ko rey fa lekk nen ba dee
digg ne yàlla nag loolu warta mën a ne suma story nag mu ko yëg de biir bi nii surtout si wet gi defal leen ma dog ku si julli defal ma ñaan defal leen seen ñaan